asalaamaaleykum wa rahmatullah kon na mbokk yi ñu àggale waxtaan wi ci les chemins du Hajj muy yoonu Makka. dañu bëgg a ñëw ak yéen ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy masjidul nabawi. ñi ngi jeexal sànq waxtaan wi ñuy def ak yéen si masjidul haram ñu tënk ko rek xam ne 1932 Abdul Aziz moo njëkk a tàmbali di defaraat jumaa ji nga xam ne moom moo sos royaume d'Arabie Saoudite waaye nag doomam du ñuy wax Ibn Saoud mooy ki nga xam ne moo ko yaatal defar fa liggéey bu rëy ci 1955 daaneelaat juróom-ñaari sooroor yi ndax booba temps toog nañu lu mat juróom-benn siècle yoo xam ne changement amu fa jumaa ji commencé màgget moom moo daaneel loolu defaraat sooroor yooyu juróom-ñaari sooroor la woon sax moo ko daaneel defaraat ko Safa ak Marwa Ibn Saoud moomu moo ko xàjjale bu nit ñi di dem Safa ak Marwa mu doon ñaari yoon bu njëkkoon xàjjale bi amutoon nit ñi dañ doon jaxasoo benn voie rek la woon kon Ibn Saoud moo ko def 2 voies ci atum 1955 defaraat ko ba mu nekk noo xam ne tawaaf bi yomb na te buuxante du ca am ginnaaw moom nag wax nañ ne le roi Fahd moo defaat yokk bu mag a mag a mag bi ñu xam si jumaa ji moo ko yóbbu ba 193 000 mètres carrés mu mën a jël 1 million de personnes à la fois wax nañ ne yokkaat na tamit ñaari sooroor yi mat juróom-ñeent loolu le roi Fahd moo ko defoon le roi Abdallah nag bi mu ñëwee wax nañ ne Safa ak Marwa moom moo ko yokk ba ñetti étage ba nga xam ne mën na ñetti niveau wu Safa ak Marwa am na kooku nag ci roi Abdallah moo ko defar nga xam ne moom moo remplacé Fahad def na nag yokk bu rëy moom it ginnaaw Fahad te yokk boobu ba tey mooy chantier yi ngeen di seen jeexagul kon nag bu loolu wéyee nag ñu ñëw nag ci sooroor bu nga xamante ne nii mooy sooroor bu gudd bi ngeen di seen bu ngeen taxawee Makka wala buy dugg Makka à 8 kilomètres rek déjà di nga seen sooroor boobu nga xam ne moo samp ci jumaayu Makka ji sooroor boobu nag def na montre bi nga xam ne mooy montre bi gën a mag ci àdduna bi ndax à 8 kilomètres soo xoolee da nga mën a ràññiku ban heure a jot kon day joxe heure te kat montre boobu wet goo ko taxawee rek noonu la mel maanaam du montre boo xam ne da ngay féete penku jumaa ji rek soo ko mën a gis wala loolu daay déedéet boo ko féetee kanam boo ko féetee ginnaaw boo ko féetee si wet yi ak wet goo ko féetee rek montre bi moo lay feeñu danga koy séen donc ñu wax ne kon cube la montre boobu nag wax nañ ne 43 mètres lay def ci guddaay largeur bi nekk 39 mètres maanaam mu nga jàpp ne hauteur bi mooy 43 mètres largeur bi nekk 39 mètres léegi nag montre bi ci boppam nag mi ngi tegu ci sooroor bi ñu defar ko mais sooroor bi moom mooy hôtel Zamzam boo ko dee seet muy niroog sooroor di ab immeuble bu mag immeuble boobu mi ngi mesurer 601 mètres ca lañ ko teg defar ko montre bi nekk ca kaw ñu defar teg ca aw weer woo xam ne dañ ko def mu doon or wax nañ ne lampe boobu bu bëccëgee couleur bi noir blanc lay nekk day ñuul ak a weex nga ma danga koy ràññi bu guddee nag mu nekk vert blanc couleur vert blanc la lay jox
liggéey yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla liggéey yu ràññiku la te ci xilaafa Abdallah ci la loolu amee mu def nag liggéey bu rafet macha allah te nag chantier yooyu ñëpp xam nañ ne ba fi ñuy wax ak yéen jeexul. kon nag ñu ñëw nag léegi nag ci masjidul nabawi kon ñu xam ne gàddaay gi mi ngi am ci atum 622 atum 622 mooy at mu njëkk ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka jëm Medina ba mu ëgsee nag ku ne di xëccoo bëgg koo dalal mu ñaan leen ne nañu bàyyi gileemam googu rek mu dem fu mu toog rek jonkoon fa foofu mooy nekk kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la demee ba fa mu toog moo nekk këram moo nekkit jumaa ja ci lañ ko defar wërale ko ñu ne jumaa ji surface bu njëkk bañ ko wëralee 1050 mètres carrés la maanaam 35 mètres sur 30 mètres wax nañ ne hauteur bi 2 mètres la woon ci defar bu njëkk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy génn àdduna nag wax nañ ne jumaa ji dem na ba àgg 2475 mètres carrés lu njëkk li wax nañ ne bi mu koy sanc nekkoon na 1050 mètres carrés Omar nag ñëw na yokkaat jumaa ji ba mu jumaa yi masjid nabawi ba mu nekk 3575 mètres carrés Ousmane it ñëw na yokk ko ba mu nekk 4071 mètres carrés ci xilaafaam wax nañ ne nag bi ñu ñëwee nag ba nga xam ne xalifa yi jóge nañ fi ba xalifa bu ñuy wax alwalid ibn Abdul Malik waxoon nañ leen ko ci ginnaaw kooku bi mu jëlee nguur gi nag moom it wax dëgg yàlla defaraat na liggéey bu mag ci jumaay yonent bi wax nañ ne néegu suñu maam Aïcha bi moo ko clôturé dugal ko ci biir jumaa ji waaye clôturé ko pour séparer ko ak jullikaay bi bu baax yëkkati nag ay soroor moom alwalid ben Abdul Malik moomu ñu ne moom it wax dëgg yàlla am na mérite ndax côté bu nekk def na fa soroor muy minaare boo xamante ne nii guddee na diggante 27 mètres ba 30 mètres defar nag marbre ci miir yi ak ci suufu jumaa ji defaraat tamit plafond bi mu nekk plafond bois mais ay bois boo xam ne bu particulier la bu dëgër la surface ba mu yóbbu ko ba 6440 mètres carrés kon liggéey boobu dee su ko fàtte ndax liggéey bu rëy la ba loolu weesoo tamit mun nañ jàpp ne jumaa ja mës na lakk ci atum 1256 waaye ba mu lakkee nguur ga fa newoon jotuñu woon am doole pour defaraat ko ba 1279 nga xam ne égyptien yi ñuy wax Mamluk seen buur ba muy le sultan Mamluk te doon al Zahir Baher kooku moo ko defaraat te bi mu ko defaraatee tamit ci la defar dóom bi nga xam ne moo tiim mausolée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tamit jaroon na xam waaye wax nañ ne 1481 tamit ak lakk amaat na fa ba toujours beneen sultan bu Égypte moo ko defaraat yokk jumaa ji ba 9000 mètres carrés
ñu ne nag defar bu mujj bi ñu xam si sultan Abdul Majid premier moom defaraat na jumaa ji si 1848 ba yóbbu surface bi ba 10 303 mètres carrés tabaxaale ci nag juróomi sooroor ndax sooroor ya ñeent la woon. léegi nag biñ ñëwee ba 1929 nga xam ne Abdul Aziz jël na nguur gi moom wax dëgg yàlla intervenir na defaraat jumaa ji waaye nag ñu ne doom ji muy Ibn Saoud mooy ki defaroon nag wax dëgg yàlla liggéey bu rëy bi yóbbu ko ba 16 327 mètres carrés yokkaat si ñaari minaare. waaye nag ñu ne jumaa ji boobu temps ci Ibn Saoud surface bi àgg na si 43 000 mètres carrés waaye daal liggéey bi bu rëy bi ñu gën a xam daal King Fahd moo ko def. ñu ne liggéey boobu mi ngi tàmbali 1985 jeex 1994 mu yokk surface bi ba 384 000 kon presque boo ko dee seetlu liggéey bu njëkk ba jumaa ji fa mu tàmbalee ba fi yonent bi jógee ba King Fahd day mel ni yokk na jumaa ji lu ëpp téeméeri yoon ak juróom-benn fukk muy jumaa yu màkk ji jumaa yu Medina bi jumaa yu màkk ji moom bu ñu xoolee yokk bi daanaka dafay mel ni mat na 2 téeméeri yoon. kooku nag mooy roi Fahd moo defoon loolu le roi Abdallah nag bi mu dikkee moom en 2005 wax dëgg yàlla yokk na jumaa yu Medina ji yokk bu yéeme def ci sooroor yooyu nga xam ne ñuy fireeku ñëpp di ko gis muy jumaa ji mat 400 000 mètres carrés kon foofu la ñu yemale waxtaan woowu li ma ciy dolli rek sama expérience personnelle 2012 bi ma fay aji mu ànd ak suma benn mag la ci man waaye mat na wéyjur ndax boobu temps moom 79 ans la am bi ñu ëgsee jumaa ji daf ko seen rek daal ne alhamdulilah lii laa seenoon lii laa géntoon te nii laa ko géntoon bi sama kooku maam la ci moom mais papa la ci man donte moom mën na ma jur suma maam mi ngi bi muy aji Makka 1964 dama ko gént Makka ma ñëw fekk si ko Makka ñu toog ci sooroor yi waaye sooroor yi nii la meloon ma ne ko waa mais góor gi mais sooroor yi day soog a am lii du lu yàgg du jamono jooju mun ma kon dama jaaxle naa ndax yàlla xam na ne nii laa ko génte woon gis ko kon loolu lu yéema la en tout cas roi Abdallah moom liggéey bu rafet boobu moo ko def te chantier yi mu sumbaat comme ni ngeen ko gisee ñi ngi continuer ba léegi roi Salman di ko àggale kon nag ñu yemale foofu waxtaan wi asalaamaaleykum wa rahmatullah dinañ ñëwaat nag ci li ci des si mag ñi nga xamante ne nii ñoo ngànkoon lislaam ji dem ba tey màkk ba fii asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah kon na mbokk yi ñu àggale waxtaan wi ci les chemins du Hajj muy yoonu Makka dañu bëgg a ñëw ak yéen